Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis comme Marley ñoom ñaar yëpp am nañ micro léegi nag instant bi ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk mi ngi ak micro li ñu naan wure wa dem na këng waxi mag dem dénkaane bàgg war na mbaam wallaay dëgg la lu waaye doon jaay tey mu lamb dama bëgg nag ana Marley wuyul ñoo ci wuy jin kaay Marley ma sambay beri daw bay du ras demi guddi Marley ma sambay beri daw bay du ras demi guddi ma sambay beri daw bay du ras demi guddi ma sambay beri daw bay du ras demi guddi ma sambay beri daw bay du ras demi guddi ma sambay beri daw bay du ras demi guddi ma sambay beri daw bay du ras demi guddi Marley gaawal Marley kaay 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 Marley waaw aca Marley ñëwal waaw Sala féete ma kanam rek waaw tey la Marley wil geweli waay tey la Marley wuyul jëlaaleel micro bi jëlaaleel sa micro Sokh jóg na lay lay la allez Sokh tey la tey allez Sokh cey Sokh allez Sokh cey Sokh allez Sokh cey Sokh allez Sokh cey Sokh Sokh waay ci waaw taj ay jërëjëf basa jërëjëf waaw jërëjëf Alaaji Sala Bigué Alaaji Cheikh Sarr waa léegi ñaari mbër yaa ngi nii diggante Sokh ak Marley moo jiitu Sokh ci lamb mu am palmarès bu rafet musula yàq lamb doon xale bu am détermination xale bu am yar xale bu am teggin xale bu mën li muy def doon xale bu bëgg li muy def aussi muy jàmbaar Sala di dajeeg tam Sokh it di xale boo xam ne Pikine dañ ko yónni yàkkamti ko
Cheikh Sadal yaakaar naa ne face à face bi. waaw ànd leen ak yar ci face à face yi nga xam ni. ànd leen ak yar. ànd leen ak yar. Cheikh. tamit nag gars yi dinañ def seen liggéey. ñun moom nanu def suñu liggéey rek. Sala. ayca. 1xBet. ànd ak directeur général bu 1xBet Sénégal. ñu ngi remercier bu baax a baax. waa digital manager. ndax ñoom la ñu àndal ci liggéey bi mu di madame Kia Aydara. ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom ci liggéey bu am solo bi léegi. macha allah. Sala. Cheikh temps baa ngi dem. ayca. Marley ngi nii. Sokh ngi nii. te ñoom ñaar nag dañoo bokki tegtal. kii indi na kol bu weex. Sokh indi na kol bu weex. Marley ñu ngi jox la kàddu gi nga daal di nuyoog assistance bi nga xam ne ñoo nekk tey fii ci Sorano face to face diggante Marley ak Sokh. Sokh bismillah. Marley def na koppati bu xonq. Marley. Sokh laxas ci loxo góos bi fas gu xonq. li nga ne dañoo bokk ay tegtal loolu moo tax ma la Sokh maa ngi lay Marley maa ngi lay nuyu. micro. Marley maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoog askan bi lay seetaan. waaw maa ngi lay fay bu baax di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ sëñ Basiru Baara di sant waa Géejawaay yëpp di sant waa Géejawaay yëpp di sant waa Géejawaay yëpp di nuyu waa Géejawaay bu baax di nuyu sama mbokku mbër yi ma fekk waa di wax nag xam nga sa waay dañoo war a jëflante ko waa insha allah yéen ñaar ngeen war a bëree keroog am na lu ma la laajoon dama ni la xale bi dafa bokk ci xale yi nga xam ni dañ la doon suivre di ñaan yàlla pour dajeeg yow yow tamit nga nanguloon ko loolu ma ni la lan moo tax nga nanguloon ko ci ay qualité am la wala xam nga ne xale bi il faut nga teel ko jël defal ko bagage wala lamb moo leen boole wala bokk na ci xale yi nga xam ni lamb dafa wane ay preuve am ci lamb lan moo tax nga nangoo jël ki nga xam ne mooy Sokh. waaw li tax ma jël ko mooy pour bëre ak moom rek comprendre nga parce que jàmbaar la champion la mais le 14 incha allahu rabi dinaa ko wan ne ko li ko dugal si man nax na ko bu neexee yàlla. le 14 ca takkusaan. ban 14 ban 14 ban 14 la. le 14 janvier. 14 le 14 avril. le 14 janvier. ah. le 14 janvier. janvier. nee na ci lay jël xale bi defal ko bagage loolu ci fan nga ko teg. si gëm-gëm laa ko teg si suma bëre laa ko teg. mais xool nga ko. mi ngi ni taxaw. xale màgg na de. non moom mooy li ma wax rek nii mu toll bu ko neexee na si yokkaat leneen yaa ngi dégg bu baax man maa aay si luur. waaw parce que loolu bokk na si ay fort dama gis ni luur yi nga dajeel yëpp seeni mbokk dañ leen lëng nga ñib mu ñibbi. waaw mais xam nga li may faral di wax moom luuram gisuma ko yaa ngi may dégg bu baax ma ne ndax yaa ngi may dégg laa wax ma ne kii luuram gisuma ko. mais Sokh kaay nii. parce que xam nga la moo tax. Sokh baam tegal foofu sa baaraam. Sokh. ay ci Cheikh. mais Sokh ñu bàyyi la nga nuyoog. Sokh ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur yi ak assistance bi Sokh ñu bàyyi la nga nuyoo ay ca Sokh. ay ca Sokh. Sokh bismillah. waa gaay avant tout dañuy wax onze bila bismillah ina wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maa ngi ñaanalaat suma yaay gudd fan ak wér gu yaram baax a baax a baax a baax di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax gaan may leen ma tuuti rek pikiir yi day def effet damaa gëmmentu jàpp leen ci rek waa gars yi temps bi jàpp leen ci mais rek temps bi s'il vous plaît s'il vous plaît. xam nga damay pikiiru te pikiir yi day def effet may leen ma yeggal damaa gëmmentu gaan mais Sokh dama ni Marley nee na moo ay ci luur yi looy tontu ci loolu. moom moo la gën a xam loolu. waaw non xam nga moom Marley dafa ay ci luur mais ak i luuram xam nga dafa ñëw fekk xale bu am naqar am lu ko metti torop Marley mii dem ba ñëw. lu la naqari. non defal ndànk rek. lu la naqari d'abord. damaa ñëw arène nationale. waaw. waa Pikine gunge ma ci bis bu mag. waaw. ma ñàkk ko boobu ba léegi ma toog. muy sa diggante ak Franc. may ma tuuti rek. boobu ba léegi ma toog sama ruq.
am lu ma naqari torop te xam naa ni barke alxuraan nit daf may xool di ree sax ma xam ni ree bi muy ree du mbégte am na lu ko naqari ci biir xolam ci Sokh kii dem ba ñëw moom nee na moom mooy jël avance su Sokh pour delloowaat ko foofu maar da ngaa juum dama lay duma dama lay daan amul problème déggoo ma de maa la dàq bëre maa la ëpp sañ-sañ maa la ëpp fit waaw may ma tuuti rek waaw may ma tuuti rek bu arbitre bi sifflé ba génn suñu diggante boo arrièreul ma daan la jël bu ñëpp di coow lii man maa la ko wax xëy na la Marde Cheikh ñun nan lay seetaan rek Mar la waxaat ko Sala xam nga kii comme li ngeen di wax ak ni muy présenté woo comme ay Sokh nii la toll Sokh tollul nii man loolu gisuma ko comprendre nga kii ni mu toll bu ma neexoon mat waaw mais loolu moo ma intéressé wul kon da nga yaakaar ni booy bi dafa naan dara loolu moom la concerné mais en tout cas daal yaram moom bu xëyee màgg rek juddu ba rafetul Sokh dégg nga li mu wax nee na yaram bu gaawee màgg juddu ba rafetul bu xëyee rek màgg juddu ba rafetul aji Sokh non yow waa kër yi ñi ci saal yi ñi ngi lay seetaan déedéet vas-y demal rek yow demal rek waa gars yi may leen Sokh mu tontu bokk Sokh jàpp leen ci rek ayca aji Sokh ayca dama ni ayca yow maanaam combat bi boo buggee dégg dëgg wax lu tuuti jëf lu bari laa ci indi maar la dama la bëgg a xamal ñaari mbir nga xam ko man dama nekk relève bu Pikine yaakaar te dama ko waxoon du daan ak daanu moo may tere nekk champion si làmb déggoo li ma la wax dama ni la maa la mën maa la ëpp doole maa mën ku la mën te bu la barke Serigne Saliou waxul dëgg day sóor 14 laa la wax waxuma la ay li ngay wax nii de sax bu waxul naxante yi de dama ni la kurul yow maa ko mën dama ndànk rek ma wax la dama bëgg nga déglu ma doo dara kurul yow maa ko mën yàlla xam na loolu su la 14 laa wax billaahi wallaahi su la 14 dama lay jaay doole daan la mu lay neex mu lay naqari billaahi wallaahi amoo kattan dégg nga dama ni la bu la 14 maa ko wax ñëpp a ngi dégg dama lay jaay c'est que xam nga la moo neex ci signature am day wax ba nga foog ne bu ñëwee da lay rey mu ñëw mel ni du moom man dama bëgg li muy wax nii comme dafa ne day wax lu tuuti jëf lu bëri dama bëgg mu wax lu tuuti jëf lu bëri bu la 14 ma duma ko daan ko kii man ak moom bokkuñu xool ko ci bët man bëree bi may bëree du bëre xale du bëre pour ñii xamalu ma yàlla bëgg xam na déglu loolu géejawaay dugg naa fa daan ñu la gën a nekk ndaanaan ñetti yoon mooy kan Pape Mbaye moo la dàq bëre ñetti yoon Pape Mbaye da nga koo daan Pape Mbaye da nga koo daan limal palmarès Sokh Pape Mbaye da nga koo daan ndigal Pape Mbaye da nga koo toll daan moo la dàq bëre géejawaay daan naa seen jërëjëf six mbëru fi ma jaar jërëjëf kii fi ma jaar si làmb fi ma jaar boo fa jaaroon du la léegi dañu bàyyi ba le 14 janvier maa la mën maa la xam nga lu le tax 14 janvier lay leer ginaaru kookali nga munoo jërëjëf nga bëre ak man jërëjëf fils benn affaire moo si ne jërëjëf Sokh may ko mu gërëm après nga gërëm ñu àggali ku la mën maa ko mën loolu laa bëgg nee na ginaaru kookali laa du ma gaaw a màgg moo tax ku la ma bëri mën moom maa ko mais moom day pikiru yaa may dégg Sala mooy sa bopp pikiru jërëjëf fils jërëjëf merci déggoo ma dama lay jaay doole billaahi maa jërëjëf maa la yóbbu leen ma ko Sokh yor lu doole aja Sokh jërëjëf da nga dem ba màgget ñëw demal nga liggéey boo ayca gars yi jërëjëf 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 fu ma Marley la jàpp nga xam ne jërëjëf dëgg la jërëjëf fils jërëjëf am ñoo xam ne faa ku ñu nekk dañ la may nga sant rapidement rek ñu jël yeneen bëri yi damay sant waa Géejawaay yëpp ayca macha allah di jël sant bi di ko teg si loxo monument Géejawaay muy Lirou Diane suñu grand di ñaanal Balla Gaye 2 suñu mag yàlla may ko ndam bu sedd guy di ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam bu sedd guy parce que ñun Géejawaay lañ dëkk Géejawaay lañ am Géejawaay la ñuy safoo di sant grand Pape Gueye bu baax grand Pape Gueye étage bu maja la maa ngi koy sant bu baax te moom dina ko sant nag yaa ngi dégg kon yéen a ko bokk yéen a bokk xam naa li grand ma ko wax doful dina jàpp ko grand Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax yéen ñaar kan moo ci présenté grand di sant moom non grand Pape Gueye loolu grand Pape Gueye diggu koñam la dëkk heure bu may dem kër kooku dama koy fekk ci koñ bi mu toog ndeysaan kon yéen a bokk grand bi daal man maay Sokh sans frontière loolu na ko ñëpp na leer ci nopp ñëpp waaw bu leen ko may grand Pape Gueye day nit ku baax ndeysaan yaa ngi dégg bu baax li ko Jërëjëf. yàlla teralee iñaanewu ci kenn nit ku baax la ñun amul lenn loo xamante ni dinañ ko soxoree doomu aadama ndeysaan parce ndeysaan que nit ku nekk la nga war a am rek da nga koy jot dëgg la di sant soxnaam Binta jërëjëf di gërëm Tafaya Douanier merci Jërëjëf. di gërëm Baye As Douanier di gërëm jërëjëf Serigne Diouf li ci des lebal ma ko waaw ba di jour gërëm waa Géejawaay li ci des lebal ma ko ba yàlla na jour jàmm yàgg waaw Pape Mama jërëjëf maa ngi koy gërëm bu baax buuse ko cop
jërëjëf maa ngi koy gërëm bu sama doom baax Boucher. a baax Boucher parce Ketchup que sama combat bi doom. am na lu mu ci def lu bare jërëjëf. waaw di ñaan yàlla na jàmm yàgg daal di bëggee géejawaay yëpp Jërëjëf. di sant Yunus mi ma indi si otoom ak suma booy yi ma àndal jërëjëf. jaajëf Marley. ñi nga xamante ne jaajëf Marley. non mais ma ñëw tuuti jàpp ci rek temps bi. ma ñëw xam ñi nga nga yow. xamante ne nii fu ma jëm waaw mais jàpp ñoom ci ñoo rek. may accompagner Ndeysaan. mënu ma leen a ñàkk bañ a sant ak Jërëjëf. grand Iba jërëjëf. comprendre nga gabaar suma grand maa ngi Merci. sant ñëpp Aci. ku ma limul rek nga xam ne Marley, dafa am nu mu demee. Marley, Di merci sant beaucoup, suma Marley, jërëjëf jaajëf. Marley. merci Jaajëf. beaucoup. ay ca Ok. soq santal. waaw damay sant waa Pikine rek di leen santaat bu baax a baax a baax a baax a baax di leen wax ni bor bi du ci Marley mii laa leen koy fayee Marley li ma naqari laay faj si moom rek bor bi ci beneen mbër laa leen koy fay barki maam Seera Fall loolu man maa leen ko wax man Sokh te kii jërëjëf. dinaa ko jaay doole daan ko ay jërëjëf. ca di ñaanal boo ñaa yàlla suñu borom defal ko ndam jërëjëf. jaajëf. bërër bi 100% May ñaanalaat bu baax a baax. Pikine. 200%. maa ngi ñaanal Reug Reug 100% suñu borom defal ko Guédiawaye. ndam bu sedd guy jërëjëf. su ma ko ñaan Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxis